asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp. li tax ñu nuyu àdduna bi yëpp mooy dañoo taxaw fii tey ci dëkk bii nga xam ne moo tudd Madinatu Liwaa Shams di dëkku Seydina Muhammad alayhi salaam. parce que moom lañ ko liggéeyal te yonent bi alayhi salaam ñëpp ko bokk. ku ko nangul ak ku ko nangulul, ku ko topp ak ku ko topp, ku ko gëm ak ku ko gëmul yëpp sa yonent la sallallahu alayhi wa sallam. léegi comme que ñëpp ko bokk nag yàlla yónni ko pour yërmande, yónni ko pour mu xettali jaam yi. borom bi tabaraka wa taala bind ay xéewal denc ko am lu mu ci mosal fii ci àdduna. bind yu metti encore ay tëkku am yum ci wane léeg-léeg ci àdduna. bu ko defee ñun li ñu war mooy alladina yuminuuna bil ghaybi lañu gisul ñu gëm ne am na. bu dee ay xéewal ñu xam ne am na, bu dee safaan ñu xam ne am na. yonent bi alayhi salaam nag comme que loolu la nga xam ni suñ njariñu àddina la ak suñ njariñu àllaaxira, parce que lim ñu indil suñ njariñ la. parce que yàlla moo ko digal. lu mu ñu tere it suñu lor la, parce que yàlla moo ko wax mu tere ñu ko. léegi nag lii nii am na ay jamono ba léegi mi ngi am na ñeneen ñu am beneen xalaat ci Seydina Muhammad boobu alayhi salaam. am na ñoo xam ne dañoo jël dañoo sacrifice seen dund yëpp ginnaaw bi ñu gëmee borom bi tabaraka wa taala ci sopp yonent bi alayhi salaam. fexe jubóog moom di sàkku ngërëmam, di sàkku ngërëmu borom bi tabaraka wa taala. léegi nag xañ na seytaane ñàkkul ñu mu nat ba gañe leen. ñooñu amuñ benn xalaat lu dul di wax ci moom lu ñaaw ak di wane ci moom lu ñaaw ak di sos ci moom lu ñaaw ba àgg ci naan dañ koy caricature yooyu daanaka moom moo posté ci liggéey bi. avant 2012 la ko jiitu woon. gisoon nañ caricature yi ñu tasaaroon ci àddina bi ba léegi mi ngi am. 2012 nag bi nga xam ne caricature takkarnaase na ba am yeneen yu ñu ci dugal yeneen laa toog xalaat ma ni Seydina Muhammad alayhi salaam lii ñu koy teg ci deram mérité wu ko. kii li mérité mooy teral ko, gëm ko, fonk njabootam. li mu indi ñu jafandu ci topp ko ndax ëllëg ñu texe. ma gis ni loolu la xañ na kon ñooñu xañ na dañoo xamul wala dañoo réer wala seytaane moo leen ëpp doole. ma bëggoon a wax ak ñoom rek ñi nga xam ne ñoo gëmoon Seydina Muhammad alayhi salaam ma fexe ñu gën a am cofeel googu ci moom, gën koo wóolu ci li ko yàlla yónni. ñi nga xam ni itam xañ na dañoo sàggan seytaane not leen ba tax ñuy yaakaar ci moom lu ñaaw ba di ko ñemee def, ndax ñu daltu ginnaaw arrêté parce que seen musiba lay doon. ma def ko rek pour la biir jaam yi. alors ma xalaat yonent bi alayhi salaam ci laa xalaat benn dëkk bi dañ ko janeer muy wax ñu koy wax Madinatu Liwaa Shams. alors ma liggéey ko gis nga boo duggee rek comme ni boo duggee mu nekk ashabul yamin wa ashabu shimal comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ne ashabu yamin ñoom ñu ngi ci ay xéewal ëllëg, ashabu shimal ñu ngi ci safaan. ma bañ rek safaan booba mu dal kenn. moo tax may jéem a wane rek lenn ci xéewal yi borom bi dencal jaam yi. mënuñu ko sax waaye dañuy jéem rek pour taaral islam, feeñal garaatu yonent bi alayhi salaam. itam ñi nga xam ni itam ñoo nekk safaan di génne leneen loo xam ne jaaduwul ndax ñu arrêté ko parce que baaxul ci ñoom. loolu rek la may laa biiri jaam yépp nag, parce que képp ku ñëw ci àddina bi jaamu borom bi tabaraka wa taala itam yonent bi alayhi salaam mooy sa yonent. léegi loolu moo posé woon ma liggéey lii doon jéem doon wane taaru islam, doon gën a feeñal garaatu Seydina Muhammad alayhi salaam. donte mënu ma ko feeñal sax parce que garaatam ëpp na loolu. loolu rek laa ci namm pour woo jaam yi ñu ànd gëm islam, gëm jaamu yàlla, ànd jaamu yàlla, sopp Seydina Muhammad alayhi salaam. liggéey bi waaw liggéey bi xaw na duré. war na ma juróom-ñetti at parce que 2012 laa ko xalaatoon comme que affaire art la
ma jànguma aar mais li may xalaat di ko janeer laa jéem a liggéey di ko taxawal waaw di ko jéem a liggéey di ko taxawal ba mu agsi fii liggéey bi di sama liggéey man xalaat laa ci am mais jaam yëpp ci jàpp doomu aadama yëpp ci jàpp comme ma ne Seydina Muhammad laay ci mbiram laay liggéey rek ndeysaan loo am dugal ci ñëpp ànd ceeg man ba liggéey bi agsi fii tey kon liggéey bi di sama liggéey ñëpp a ko bokk li may yéene sama bopp daal laa yéene jaam yi ku nekk ci àdduna jaamu yàlla nga li ma yéene sama bopp daal yéene mooy lan ñëw fii ci àdduna dund fi dund bu dal ci jàmm am fi say teraanga àdduna ëllëg nga préparel sa alaxira ëllëg nga mën a texee parce que lii day jeex te fee du jeex bu dee lu neex du jeex bu dee lu metti du jeex ma bëggoon na kenn ku ne am lu neex la nga xam du jeex au lieu que ngay am lu metti la dul jeex yéenewuma ko kenn kon yàlla na yàlla gindi ñëpp yàlla na yàlla jubal ñëpp yàlla na yàlla soppaloo ñëpp Seydina Muhammad alayhi salaam teg ñëpp ci siraatul mustaqim incha allah bu ko defee leen koy defar rek pour yokk daara ji incha allah bu ko defee ñu gën a yaatal daara ji rek njàngale mi ñu jàngale ci daara ñu gën ko yaatal ñëpp mën ca jot incha allahu bokk sama mbokki taalibe samay mbokki julit samay mbokki àdduna kon maa ngi ñaanal ñëpp njub di ñaanal ñëpp texe di ñaanal ñëpp njub di ñaanal ñëpp texe maa ngi ñaanal ñëpp njub di ñaanal ñëpp texe asalaamaaleykum wa rahmatullah